waaleykum salaam wa rahmatullah yaaram maa ngi leen di nuyu baax jaar leen mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax alhamdulilah. ñu ñëw tey ci firi gént yi. Kii dafa wax ne moom ki jiitu géntam mooy dafa gis sawara daal wuy tàkk waaye daal sawara bi dafa tàlli rek jëm kaw gudd lool mu jaaxal ko nag xam naa mu xaw a tiit waaye loolu moom gént googu jarul a tiit ndax du lu bon. boo delloo ci source xam-xam yi ndax alxuraan sax junj na ci leeruk sawara ci lu mel noonu waaye lu mën a xew tekkin wi dafay tegtal ne ki gént loolu mën na doon boroom xam-xam bu mag bu siiw ci wàllu xam-xam boobu bu ràññeeku waaye nag su fekkee koo xam ne dafa doonoon ku yëngu ci lu ñu tudde showbiz wala wàllu politique wala yeneen xeet yu demee noonu ñu ne kon de mën na tegtale ne mën na doon nit bu siiw bu ràññeeku ca domaine ba mu nekk kon loolu mooy détails yi nga xam ne dañ ko ci joxe moom lu mot a bàyyi xel loolu moo concerné ki nga xam ne moom moo gént gi ndax moom day yëngu ci wàllu gëstu xam-xam ju demee noonu léegi nag su fekkente ne dafa doonoon jigéen ki gént gi dafa doonoon koo xam ne dafa doon jigéen bu nekk en état de grossesse kon mën nga ko wax ne moom li mu ëmb ci biiram lay concerné ne ki mu ëmb dina doon ku ràññeeku ci wàllu xam-xam wala ku siiw kon loolu moom moo nekk ci gént boobu. beneen bi kii dafa wax ne moom daal dafay gént benn gent lu baree bari gent c'est-à-dire mooy foo xam ne dañ fa dëkkoon ba kenn nekkatu fa moom nag mu jaaxal ko ndax loolu day répété wu saa yu tëddee nelaw guddee ba ci daf koy gént loolu boo xoolee tegtal la ci ne liggéey yu bari mu ngi nekk ci yaramam moo xam góor la wala mu nekk jigéen su fekkee jigéen la te amagul borom kër mën naa am difficulté pour am borom kër même su amee borom kër te amul tout tànk mën naa am difficulté ngir am ko donc kon loolu liggéey la yoo xam ne dafa nekk ci moom lu baree bari. beneen bi ci topp mooy ki dafa wax ne moom dafa gis ne dafay dox ci lëndëm mais du benn yoon dafay répété wu tout le temps muy gént di dox ci lëndëm goo xam ne lëndëm gi dafay lëndëm këris te après saa yu pare sax dafay dem ba bu yeewoo loolu daf koy jàpp ci yaram nga xam ne dafay tiit sax kon loolu géntu googu dugu baax loolu fu ko nit géntee lu bari te muy répété wu tout le temps jàppal ne liggéey yu bari yu yàgg mu ngi ci sa yaram te d'habitude gént yu mel noonu buy manifesté wu ci liggéey yi mu cosaanoo mooy yi nga xam ne dañ koy def ci wàllu armel kon du gént gu baax boo mënee am foo ñaanloo nga ñaanlu ci incha allah bu ànd ak dogal yàlla. beneen bi si topp ki dafa wax ne moom géntam gi dafa wax ne dafay gént gis ñu koy bës lu bari bës xam naa mooy ku tëdd di nelaw ñu koy bës lu bari mais léeg-léeg sax dañuy egg ci di ko xoj maanaam bës gi dañuy egg di mel ni ku koy bësal yaram bi parce que mel ni dañ koy xoj ba nga xam ne sax léeg-léeg mu gis ne mu ngi yuuxu ci guddi gi ba léeg-léeg ku mu tëddal wala ku demee noonu dina yëg ne moom mu ngi doon yuuxu waaye nag loolu dafa ne dafay répété wu xaw na ko tiital loolu moom mot naa tiit ndax ca dëgg-dëgg boobu it du gént goo xam ne gént gu baax la gént lu goo xam ne foo ko fekk rek ñu ngi lay jekku ci njabar goo xam ne gu xaw a metti la te saa yu ñu demee sax ba xoj la ba nga xam ne mënutoo dara ba nga xam ne bi gént gi jeex sax yëgoo foo xam ne xoj bi dañaat na loolu mën nañ la atteindre kon ba yow sax nga am wér-gu-yaram boo xam ne pour nga génnaat ci nga am jafe-jafe wér-gu-yaram boo xam ne pour nga génnaat ci lu jafe lay doon kon gént googu soo koy gént lu bari boo nga teel a wuti toj liggéey ba pare nag doo koy wut kaaraange du gént gu baax. beneen bi ci daaneel moom dafay delluwaat ci wàllu sawara muy wax ne moom dafay gis léeg-léeg ay ferñeent muy dugg ci këram ferñeentu sawara daal ferñeent sawara bu ko nit ki di gis lu bari loolu tegtal la ci ne moom dafay am jafe-jafe wërsëg maanaam léeg-léeg daal yëf yi dëgër ci moom dëgërin woo xam ne dina ko xaw a jaaxal lool waaye loolu moom su la dee dal lu bari mën nga dellu ci yàlla borom bi subhanahu wa taala tuub def istixfaar lu bari nga xool koo gis ne néew na doole
soo yu la yàlla dénkee dara lu mu néew néew nga sàkk ca jox ko loolu dana tax mu dañ kon lu mot a bàyyi xel la gént goo